N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. mbëru ndaw yëpp it yàgg nañ leen daan leen teg ci suuf mbëru mag mee fi des muy Magalu Touba. Magalu Touba nag ak yóbbuwaat seen bëgg ñoo yem ci ku ñu ko bëgg a tere ku nekk yaa ñu woo ci nag loo xamante ni bu ñu ci wuysee lu xew yow nañ ñu fi bàyyil màggal waa gii. mbëru ndaw yëpp it yàgg nañ leen daan leen teg ci suuf mbëru mag mee fi des muy Magalu Touba. nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi. màggal gi mooy sunu bi sëriñ bi def ni waxuma ni moo gën tabaski waaye moo ko gën ci yéen màggal a gën ci yéen tabaski. mit na ñaari nit fu ñu dendee kii fonk màggal gi kii bañ koo fonk ka fonk màggal gi danañ gis lam rawe ka bañ a fonk màggal gi. la sëñ Abdoulaye waxoon ci tàmbale ga ne leen kenn du leen dàqu màggal. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak àqi am di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi ak àqi mboole may rakam ak àqi seen baay ñoom ak àqi Seex ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yëpp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sak njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoom woo ne tawatal te bunu woo saw la miñey woo xarnu bi tey jii ma wax ani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam nii reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ci sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural ta boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunnalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi jooy
ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seene diyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootu nu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi xam nañ ni yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga saqi xarnu bi sërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel reggal nga mbooleem xarnu bi sërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñeppayam kenn amatul waay Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ni ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yelwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax Bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir ma lem lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi li beek shike ki shaf haraan lan daa diwoo muy walangaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuum nanu lan daa defi ko te muy lu neexuloon borom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax mu jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala ngaan wax seen nga wute nga ak seyaan xamu xurëg dund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax
daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def yeñu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xalam di jaax daa ceebu tey ngay yañe laax daa ceebu tey ngay yañe laax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mërit wala mu xàcc def turiit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di wajaa seri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dakk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xiif moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeeji xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi ram Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon Et comme d'habitude, si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir toutes les notifications et être au courant des prochaines vidéos.